Sénégal yëpp defee accompagner Sidy Lamine doon nit bu baax doon référence doon dëkkandoo et doon kàngam bu am solo ci réew mi kon nag bu yàlla defee li nga xam ne moom moo ko gënal ñun jaam ñi dañoo war a nangu ñaanal Sidy Lamine waaye rafet na ci njort ndax taxawaay bi ci wàllu diine ji taxawaay ji ci wàllu liberté d'expression bi taxawaay bi ci wàllu dëkkandoo kon nag am nañ ci njort bu rafet yàlla na ko yàlla xare àjjana te li nga xam ne moom la fi bàyyi yàlla saxal ko ndax taxawaay bi muñ ci taxaw gëwma loolu mën a fay waaw am na yoo xam ne effort yoo xam ne boo ko defee ci sa àdduna ci mbir moomu du fay kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ku baax dem na ku am njariñ pour Sénégal dem na. ban témoignage nga mën a am ci moom seen diggante ñaar. waaw Sidy mën naa leen wax ne que su ma daan def yu am importance comme di tudd sama doom moo koy tudd. comme ñu maye ci sunu kër sama rakk wala ku mën a doon foofu sama papa moo ñu ko waxoon moom moo koy def beneen bi am na benn album bu xam ne Sénégal yëpp xam nañ ko muy album bi ñu tuddee Égypte te mu nekk album sant te amoon gagné woon fi Grammy Awards bi may dem def ci album bi dama ko woo ne ko Sidy dafa am ci lu ma dugg muy musique yoo xam ne ni que dama ci war a wax tagg Rasulullaay ba pare wax ci sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi def jaloor yu mag ci wàllu lislaam maa ngi fàttaliku bi may woy Cheikh Ibra Fall ba ma ko woyee ba pare man dama doon wax Cheikh Ibra Fall jàmbaar bi mu ne ma déedéet kàngam bi dama ko fàtte moom ak yeneen yoo xam ne ni que dañ ko taataan si moom ci ay waxtaan privé yoo xam ne ni yàlla defoon nañu mën ko am ndax dëkkandoo bi ndax proximité bi yu bare yoo xam ne jàng nañ ci lu bare te ñun buñ duggee ci presse Sidy Lamine moo tax moom la ñu gis mu avancé moom la ñu gis mu joué rôle bi moom la ñu gis mu am fit taxaw donc loolu moo ñu encouragé pour ñu dugg ci presse donc suñu référence dem na mais yàlla mi nga xamee ni que moom mooy dogal lépp moo dogal nañ ko nangu te yàlla xaree ko àjjana fii nga xam ne moom la jógee fa mu jëm gënal ko.